ndeysaan noonu la mbonaat ak bukki daldi àndee ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom lañu boole ñu def benn kuréel ngir wëri ki nga xam ne mooy mbaam àll mi dee gaynde jaaxle lool ba def ab ndaje séddale rabu àll yi muy yilif ñaar ñuy ànd moom gaynde muy ànd ak njomboor di lëkk ki nga xam ne moom mooy njamala di ànd ak ki nga xam ne mooy céeli moom mii nag di bukki di ànd ak mbonaat ma nekkoon xaritu mbaam àll waaye dafa mel ni bukki daal dafa bëgg affaire naafiq lekk mbaam àll ba noppi wëlbatiku di ko wër ak di ko jooy ma ngay ànd ak mbonaat ñuy waxtaan muy jooy xaritu mbonaat ba di mbaam àll ba mbonaat ci boppam gëm li bukki di wax ak di ko def boo wëlbatiku di ko dëfal te lépp dara du ci dëgg ay pexe rekk la noonu lañu wéyalee seen yoon ba jub fa nga xam ne bu ñu ko génnee dañuy dugg ca Carrefour ba mooy àll bi xàjjalee àll sow ak ndeyjoor ak càmmoñ te foofa la néewub mbaam àll nekk waaye bukki xelam dalul mu daldi wax mbonaat ne ko ay mbonaat ñoo ngi sori de ñoo ngi dox di sori rek de te ñoo deltu ginnaaw tuuti ndax daa mel ni ñoo ngi bëgg a génn àll ndeyjoor de te fiñ jam nii de daa mel ne boo seetee ba seet bokkul ci sunu dëkkuwaay damay ragal buñ fa duggee ñu am lu ñu gàllankoor moo tax tey ñoo wàññeeku wala ñu jaar beneen yoon oo xam ne duñu génn àll ndeyjoor. waaw bukki xoolal li nga wax dëgg la waaye man dama gis ne fi mu toll nii amatuñu pexe xam naa ne lii wóorul am ñu benn sécurité bu ñu génnee àll bi nga xam ne moom mooy àll ndeyjoor ndax fii la sunu kaaraange nekk waaye amatuñu pexe xoolal sunu doomu ndey bii di mbaam àll dalay wóor na nekkul ci àll ndeyjoor bi ndax fépp foo xam ne ab yoon la wala ab àll la wala ay tool la wala fu ndox nekk la ci biir àll ndeyjoor bi wër nañ fii yëpp gisuñu ko moo tax ma rafet njortu ne suñu génnee tuuti génn àll bi dugg ci Carrefour bi xëy na ñu gis ko ndax mbaam àll nag xam naa ne fii tam rëyul woon daawul bari ay tànk ci Carrefour bi waaye mën naa juum ba dugg fa loolu rek laay ragal. li nga wax dëgg la mbonaat waaye li gën a woor mooy nañu bàyyi ba am ci ndigalu nijaay gaynde ndax moo ñu jox ndigal ñu war mbaam àll waaye nag àll Carrefour bi moom dugg fi wóorul bàyyi noonu rek nañu wàññeeku dellu kër ga rek bu ngoonee ba ker sedd ñu wariwaat yàlla baax na. noonu la bukki daldi naxee mbonaat ba ñu wëlbatiku soppi yoon bi ñu jaaroon ndax bukki xam na direction bi mbaam àll nekkee ba tax na ba ñu nee bërët rek dafa jëm yoon woowu waaye bi mu demee ba xam ne ñoo ngi bëgg a def njuumte kat ndax fa ñu jëm kat fala la ñuy seet nekk te gis ko ca jamono boobu dalul xelam moom moo defaati pexeem ba àndaat ak mbonaat wëlbatiku delluwaat ca seen dëkkuwaay ya ci jamono yoo xamee ne ki nga xam ne mooy njamala ma nga ànd ak ka nga xam ne mooy tan ñoom weneen yoon lañ jël mooy yoon wa nga xam ne mooy àll càmmoñ wàll wa nga xam ne fala dex ga nekkoon te jasit dëkkoon fa ndeysaan ñoom seen xel ak seen jubluwaay foofu la jëm naka ñuy doxee tempo boole kook di waxtaan ak di xalam seeni xel ngir mën a wóot pexe mu ñeel lañuy wër noonu nag la ka nga xam ne moom mooy tan daldi wax njamala ne ko man de li may yëg ci sama yaram dalul sama xel mi li may njort ak di ko xalaat ak di ko yëg daal ñemewuma ko wax ci kanamu nijaay gaynde ndax wax wuy këpp gaal kenn du ko wax ci tefes waaye sama doomu ndey li ma gis te gis ko mooy dama njortu ne mbaam àll dafa dee. déet ëpp naa wax bul waxati loolu mukk yow Thiely Thiely mbaadu
da nga cee xam dara di ma ko nëbb ah maa ngi bëgg a jaaxle ci yow de. araam ne koy jëw wala koy naan sàngara waatal naa la ci sama bakkanu bopp ak sama bakkanu njaboot yi ñëwagul ne la xawma daara ci deewu mbaam àll wala ak dundam sama yaram day yëg te li muy yëg mooy mbaam àll dundatul njortu la rek bu ma am xam nga man ak yow yàlla boole nañu ndax ñoo bokk dëkk ci àll ndeyjoor ba noppi gaynde wëlbati ko boole waat ñu ànd lii du hasard moo tax ñu war a waxtaan bëgg naa nag ñu taxaw waxtaan tuuti waa léegi yow lan la sa xel di dem ak lan ngay njortu ci deewu mbaam àll bii ndax nag am na loolu ñu ñemewuñu ko wax ci kanamu gaynde faaw ci sunu biir lañu ko mën a waxtaanee ndax gaynde kilifa la su taxawee ci sa kanam wala nga taxaw ci kanamam xalaat ak déglu rek ngay man wala mu laaj la nga tontu waaye sañoo yëkkati benn kàddu léegi nag yow dinaa soxla sa xalaat ci waxtu wii. dëgg la Thiely yow moom xam naa ne boo yëgee rek am na lu xew parce que yéen njanaaw yi am na ci yéen ñooñu yàlla may na leen rab war a faatu sax da ngeen koy xam waaye li ma njortu mooy mbaam àll mën naa bañ a dee waaye nag ngir wax la dëgg depuis ma yëgee xew-xew bi ba léegi sama xel dafa am ci ku mu dem te dalut ci mu benn yoon dafa dina nag bëgguma tooñ te àdduna wóorul ndax soo waxee ñu yóbbu say wax waaye sama xel dafa ñaaw ci bukki waaw bukki nduur sàmba ndax bis bi ma sama bët di may moom ak ñay ñu songu ka nga xam ne moom mooy kéwal ndeysaan bis boobu yërëmtalu na lool moo ngi mel ni tey ci man image boobu du musa dëñ ci samay peru bët ndax dafa mel ni ay photo yu ñu capté la dugal ko sama bët bi ma koy gis saa bu ma gisee bukki rek sama xel dina ci dem ndax yaa ngi seetlu man ni may dawee bukki ak sama dëkkuwaay bi ma tuxu léegi ak fi bukki dëkkee ni mu soree li tax mooy ñoo bokk dëkk ci àll bi de waaye wóoluwuma ko benn yoon dama yàgg am njort bu ñaaw ci moom xabaar boobu ñi ko siiwal man ci laa bokkoon ndax ba ma ko yëgee laa ko wax mbonaat njort naa ne nag mbonaat moo ko siiwal ba mu àgg ca ka nga xam ne mooy nijaay gaynde waaye li wér te wóor mooy su fekkente ne mbaam àll dee na loxo bukki jugu ci looy wax nii kiwal li nga wax rëy na de li nga wax moom mënuma ci ànd ak yow benn yoon bukki ak ni mu ragaleek ni mu tappatee ñeme naa jëf-jëf ju rëy ji nga xam ne tudd ko rek musiba la ndax gaynde moom bu fekkonte ne lii am na moom mooy day tas àll bi ñun ñëppay dee ndax waxuma la bukki rek waaye ragal naa ne ñun suñu wàllu bopp danañu wan ginnaaw lii moom li ma xalaat mooy ba mu jëm kaw bu ko waxati mukk mu jëm kaw bukki fukki xelam ak ñaar xalaatul lu nu mel. dëgg la xam naa ne li nga wax mooy dëgg moo tax wax ji ñemewuma ko ñeppi sama gémmiñ ndax njortu la rek waaye nag àdduna dafay baax léegi-léeg wala léegoo léeg ngay ñaaw njortu ci yenn mbir yi ndax ba yàlla di wax ñaaw njortu baaxul dafa ne lenn ci ñaaw njortu yi baaxul waaye du yépp nag ndax am na loolu bu la ko nit xasee def bu fekkee nit nga dofoo war nga di ñaaw njortu ci moom ndax nag wor ku la ko def benn yoon dootoo nangu mu lay waraat nag ndax yàlla won na la lu leer ci say bët. noonu la njamala ak ka nga xam ne moom mooy Thiely di ànd di waxtaan di sottantey xalaat waaye dafa di ne mbir su amee la gën a wóor ci sa xel ak sa xol loolu rek ngay jàpp niki gaynde ak lëkk ñoom fa ñu nekk ña ngay doxantu ñoom itam tey gaynde toogul ca sisam ba de déedéet dafay dox ca àll ba di wër moom itam ndax nag kilifa da ngay nangoo sonn ci sa njaboot te nag mbaam àll ci njabootu gaynde la bokkoon noonu la gaynde di daagoo
di ànd ak lëg ñooy waxtaan. lëg ah xanaa ma waxati rek waaye day xew-xew bii day tàmbali naa tey sama xel ndax mbam àll mbaadu dafa dee ndax ku toog ayu bés kenn gisu la koo xam ne danga amoon ak wéradi ba ñu dagg sa tànk bi kooku mbaa ma nga ca jàmm sama yaram li muy yëg ak li ma yëg sama xol mooy mbam àll dundatul. nijaay gaynde bul waxee noonu yaakaaruma nga waxee noonu nag maa ngi jéggalu waaye maam àll mën naa bañ a dee de mën naa am xëy na dafa génn doon doxantu wala mu dem fenn sax xëy na coono tànk bi jàpp ko mu tëdd foofa mën na nag am li nga wax waaye buy am damay ragal ne rek xëy na doo doon génn fu sori rek daldi faatu ca yoon ba ndax noonu la war demee sax sama xel nag am na yu muy xalaat waaye lépp lañ mën a wax. waxal amuñu nëbboo maa la tànn ci say biir moroom wóolu la ba andi la teg la sama wet ngir ñuy diisoo di waxtaan fu ma jëm ànd ak yow wax ma lan nga xalaat ci sa xel ak sa xol ndax même man mii am na lu ma xalaat te man awma lu may laq-laqal bu may nëbb damay njort ne mbaa bukki fexelu ko ndax bukki kat moo ko doon faj li tax mënuma cee waxaat nag mooy man as gor laa bukki def na lu baax ci maam àll ci sama kanam muy faj na ko góorgóorlu na ca tànkam ba te it bañ ko jiiñee itam wan nañu ay firnde yu leer ne moom dafa am yërmande ak mbëggeel ci mbaam àll kon ku sew jikko mooy gis dëgg ba noppi wëlbatikuwaat di ci toppaat di lëj mat te man sama jikko sewul loolu moo tax ma maandu ca waaye sama xel mi teey na lool nag ci moom waaye njort naa ne bukki moom yebeewu ma yëpp gu day ni di jéem a def daara mbaam àll loolu moom bii yoon su loolu amee lëg yow sax mënoo dox sama diggante bukki waatal naa la ci sama bakkanu njaboot ne damay rey bukki nu mu gën a gaawee ak képp ko ànd ak bukki nag maa la wax lii. waaw kay nag nijaay gaynde loolu rekk a tax nga war a teey bu baax a baax loolu rekk a tax nga war a teey ndax li tax mooy su fekkente ne dangaa jàpp li nga jàpp man tamit ma jàpp li ma jàpp damay ragal ne rek mën naa indi musiba bu rëy ci àll bi ndax mën ngaa rey bukki ci erreur moo tax balaa ngay def benn xalaat ak benn jéego bàyyi rek ba ñu wër mbaam àll ba gis ko ak anam bu ñu ko mën a gisee man nag bukki dinaa jël sama engagement waxtaan ak moom dinaa jël sama engagement itam luj mu ko maanaam yëddu ko waaye nag yedd ko artu ko ndax ñi doxoon sa diggante ak moom ba jàmm am ca laa bokk kon su fekkee ñaaw naa njortu ci mbir itam dinaa dem waxtaan ak moom ndax nag ay la yéwén ñoo ngi bëgg a jaaxle ci mbirum mbaam àll wër nañ ko fii yépp gisuñu ko doy na waar. gayndeeg lëg noonu ñu ko waxee noonu lañu ko jàppee lëg itam noonu la defee la mu waxoon fexe na ba dox dem ca dëkk waaye bukki fekk ko fa bukki amoon na mbetteel ba mu gisee njomboor seen waaye tiitoon na lool ndax ragal ne njomboor dafa ñëw wax ko wil gaynde wala dafa am xabaar bu ñu xam bukki jamono yooyu moo ngi toog ci nen xelam dalul benn yoon ndax xam na li mu def lan la doonte ne faiblesse am ndawal la bu ndawal teewee moom dootul ànd ak sagoom xelam lay sànni fële jiital xoolam muy bëgg-bëggam waaye ba lëg ñëwee mu gis xarkar mu lëg xam ne kon lëg mën naa am jàmm la andi lëg seen daldi nuyu bukki nduur sàmba daldi jaar ci aw turam jàmm sante ak moom bukki daldi koy fay lëg xamal ko ne ko benn yitte da laa am mooy dama fi ñëwoon rekk ngir seet si la waaye ci kaw itam waxtaan ak yow noonu ka nga xam ne mooy bukki daldi koy dalal ne ko lii kat baax na ci ndax yow danga nekk kenn ci samay nit yoo xam ne dañoo yàgg fuñ ne bukki ne lëg
man ak yow dañoo yàgg waaye xam naa ne bi ma gaynde dàqee booba laa gis suñ diggante wàññeeku bu baax booba itam gis naa ne mennam yow rek yaa fi taxaw di ma défendre ndax bu taxatoon ak yow heure bii waxatuñ ma gaynde lekk na ma bu yàgg. waaw Bouki wax nga dëgg àdduna amul solo man ak yow yàlla moo ñu boole te yàgg nañ démb la woon tey di door a ñëw comme ni nga ko waxee ku ne Bouki ne lëkk waaye ñun ñaar itam yàlla daf ñoo boole jenn jëmm ju baax mooy gaynde te mu mënoon na doxeek ñun neneen te doxewuñu ñun noonu yàlla mi ñu boole ci àll bi moo ko tàggat ba mu nangoo nekk suñu kilifa ñun ñu nangoo nekk ay njabootam waaye nag moom gaynde ci boppam jamono yi may wax ak yow dafa am xel mu teey ci yow nekki man itam te njoxtu naa ne yeneen ci rabu àll yi mën naa am ñu am xel mu teey ci yow dara waralu ko lu dul réeruk mbaam àll sunu xel teey na lool Bouki bu fekkee danga cee xam dara rekk waaye maa ngi lay ñaan nga wax ma ñu waxtaane ko fii man ak yow ndax nag àdduna wóorul te damay ragal leneen feeñ ci àdduna wóorul te doy na waar ndax fi mu ne rab yépp a jaaxle Bouki mu waxaat la ko beneen yoon bu dee xam nga ci dara te nga maa wax defe naa mooy li gën. ay Lakseen Lakseen woo maa def nii ay lak xalaat bu ñaaw bi noo ko mën a amee ci man maa ngi lay waatal ci yàlla mi ma bind la ne la man yëgeewuma ci taxewuma ci xam naa ne nag ndeysaan ñu bari dinañ ma ko ji man xaw ma lan moo tax rek yàlla def ma nii lu am ci àll bi rek ñu ne Bouki la ay man lan moo tax nit ñi respecté wuñ ma wala lëg mi nga xam ne maa ko mag foofu tey mu ñëw di wax nii ay waa ji noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Bouki tàmbali di jooy ci kanamu lëg jooyu méttee métti lëg nag kersa daal di koy jàpp mu daal di ne ko Bouki baal ma àq man ñëw ma fi woon juste rek pour wax la lu la naqari damaa amul wor te bëgguma laa wor li ne sama xol ak sama xel mu ñëw waxtaani ko ak yow ndax boo jaaxlee ba jaaxle man bokk naa ci ñi ngay ñëw ngir ma dimbali la tey jii sa diggante gaynde ba amoon benn jafe-jafe man bokk naa ci ñi ngay ñëw ngir ma dimbali la. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. loolu nag moo tax ma sañ laa yedd sañ a waxanteeg yow dëgg ndax wax dëgg sama xel teey na xelum gaynde teel na waaye nag nii nga doxalee nii moom tàmbali naa dalalaat sama xel ndax ay jooy fa mu nekk ci nit sori na lool rongoñ ci biir bët la nekk te xol bi mooy def li tax rongoñ yi di génn kon soo jooyee mën na maa rafet njort ne li ñuy xalaat amul waaye nag baal ma àq dama ñëwoon rek doon waxtaan ak yow waaye nag moytul sa bopp bu baax a baax a baax fexeel boobu li dégg ci dara loo xam ne man mi lay défendre sax dama ci am kersa te man damaa am ak gaynde problème sax ndax yow ndax gaynde fii mu ne mer na lool xàmmeetul dara ndax mbam àll réer gi mu réer loolu rek moo taxoon noonu nag
bukki daal di koy xamal ne ko li nga wax dëgg la te gëm naa ko te yow itam dangaa nekk ku baax te yàlla ñu boole waaye dara la sa xel bul am dara looy jaaxle taqeewuma ci laalewuma ci te dinaa gën a setal sama bopp. ba lëg wanee bukki ginnaaw daal di jubali aw yoonam bukki di ko xool ba lëg dem bukki daal di wax ne ay toogaay amatul nag mbir mi mujj na ma ëppi loxo de Mbaam àll mi ndawalam neex na waaye am na bopp de ba mu deewee ba léegi jàmm amatul ci àll bi waa léegi lan laa war a def damay dem wari segg waxtaan ak moom ñu wut xalaat nu ñuy fexe ba dindi bépp trace buy tax mbaam àll feeñ même buñ mënee dajale ay yaxam dajaleen li des ci ndawalam suul ko sax ñu def ko waaye dañ fexe daal ba du am benn trace xaaral ma daw dem seeti segg xaaral ma daw seeti segg lii kat dalatul sama xel fii mu ne tiit naa lool waaye tiit naa lool. yaayay tiit nag ndax nag wala fi dañu naan lu ëpp tuuru de cay bukki est-ce que da ngeen di seet lii rek. ñett ba juróom-ñaari fan nga tàggalikoo ak néew kàttan si wàllub sëy Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu pommade ak poudre moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti wala sax góor goo xam ni awram dafay gaaw a tëdd ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara pommade bi da koy traité si diirub ñetti fan ba juróom-ñaari fan ak seen poudre bu doy waar bi da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy wala nga néew kàttan ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy dañu koy traité mani si diirub ñett ba juróom-ñaari fan defal sa commande si 78 445 04 79 ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew